bismillahi rahmani rahim alhamdulillah mbokki lii benn histoire la. dafa am benn serviteur boo xam ni da doon jaamu yàlla ci jamono dégg ay nit ni dañu utal yàlla ndend te dañ koy bokkaale di jaamu benn garab walif yàlla. mu daldi jël sémmiñam mu ni faw mu dem dagg garab googu ndax nit ñi mën a dellu ci seen borom. ci yoon bi mu taseeg iblis mu daldi soppeeku nekk benn mag bu màgget nga xam ni moom mëne la lu nekk. mu laaj ko fan nga jëm ak loo soxlo waa ji wax ko li muy def te mooy dagg garab gi ndax dañ koy jaamu bàyyi fi yàlla te loolu bokkaale la. iblis ni ko waaw yow loolu est-ce que sa yoon mi ngi ci ak la yàqal yow yaa ngi nii bàyyi jaamu bi la yàlla sant nga teg ko fi ni dangay dem daggi garab gi te pourtant ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaamu boo ko daggee it dinañ dem seetiwaat feneen yàlla fudul ci garab gi te dinañ ko bokkaale. serviteur bi ni ko bàyyil rekk ma dagg ko. iblis daal di koy songu ni ko kon faw ma nërmeel la doo àgg. yàlla ci mbaaxam mu jàppale serviteur bi ndax am na pas-pas bu sell am na ragal yàlla mu daal di daaneel iblis ci kaw suuf yéeg ci kawam. iblis saraxu ko ni ko dimbali ma nga wàcc ma wax la ñaari baat. bi mu ko bàyyee mu ni ko dëgg-dëgg nërmeel nga ma waaye xanaa xamuloo ni yàlla am na yeneeni jaam ci kaw suuf te su ko sooboon dina leen digal ñu daal di koy dog. jaamukatu yàlla bi serviteur bi ni ko bàyyil ma dox sama yoon dog garab gi. iblis songaat ko ni ko faw ñu bërewaat ñaareelu yoon. serviteur bi daanaat ko. iblis saraxuwaat ko ni ko nag kaay ma waxaat la beneen mbir. mu ni ko dinaa la defal benn promesse bi gën fi nga jëm ak li ngay def. mu ni ko lan? mu ni ko yow xam nga ni yaa ngi dëkk ci dëkk boo xam ni bokk nga ci ñi ci gën a pauvre. say mbokk sax ñi ngi lay ñaawal ndax boo lekkee tey suba doo lekk. mu ni ko est-ce que doo jóg ci sa yéene bi bàyyi garab bi noonu te ma defal la benn promesse. mu ni ko luy promesse bi? mu ni ko dinaa fexe ba dinaa jël ñaari diinaar nga xam ni saa boo xëyee ci sa suufu njegenaay dinga ko fa fekk nga jël ko di dund ak sa njaboot di ci saraxe. defe naa loolu moo ëpp njariñ ak jullit ñi ci nga dagg garab gi. waa ji xelam xaw a sori. iblis nax na ko gaaral na ko ndax problème mu diinaar mu daal di dëggal wax ci. iblis daal di wëllëranteeg moom. waa ji daal di bàyyi dagg garab gi dem ca fam doon jaamoo yàlla. bi mu xëyee fekk ñaari diinaar yi ci ron njegenaay bi nim ko waxe woon mu daal di koy jël. bi mu xëyaatee ñaareelu bis ba fekku fa dara mu ni xëy na waa ji manam dafa tardé. bi mu ñëwee ñetteelu yoon bi fekku fa dara. ñeenteelu yoon fekku fa dara mu daal di mer. daal di jël sémmiñam ni dafay dog garab gi. bi mu demee iblis daal di koy dogalewaat nekkaat benn màgget ni nga xamee ni noonu la meloon ci yoon bu njëkk ba. mu ni ko man nga daanoon waaye tey faw ñu bëre. mu bëreeg iblis moom serviteur bi. iblis daal di koy jàpp dumu ko daaneel ko waccax ko fële mu mel ni picc bu daanu. mu ni ko nag soo moytuwul dinaa la renti. serviteur bi ñu ko bàyyi ma dox sama yoon waaye bala ma dem dama bëgg nga xibaar ma nan nga fexe ba daan ma te keroog ma daan la. mu ni ko waaw yoon wu njëkk wi keroog ba nga meree
ni dangay jóg ni dangay dagg garab gi yàlla rek moo tax boobu yàlla ci la may kàttanu pas-pas ci la ma yàlla doyedal parce que inna kayda shaytaani daif nga daldi may nërmeel boobu fekk na ni am nga pas-pas bu wér waaye tey nag ba nga fi bàyyee yàlla bi nga meree ni dangay dagg garab gi àdduna moo tax parce que li ma la digoon gisuloo ko loolu moo tax nag nga doyadi ñàkk pas-pas moo tax mënaloo sa bopp dara moo tax ma daldi lay daan mbokk yi loolu la lañ ciy jàng mooy bari na ñoo xam ni am na lu ñu commencé te àggale wuñu ko bari na ñoo xam ni ay jeunes ñi ngi ci seen yoon waaye dem nañ ba ci biir seytaane nax na leen xumbeelu àdduna nax na leen muxrayaati nax na leen yépp nax na leen ba ñu bàyyi seen yoon kon nag histoire bi soo ko jàngee ba pare en tant que nga nekk jeune nekk di jaamu yàlla gëm yàlla di sellal kon fexeel ba jigéen bu mu la nax xaalis bu mu la nax teraanga bu mu la nax ndax yooyu yépp iblis mën na ko soppali ko nekk ci sa yoon pour yàqal la yenn ñu yàlla defal dégg ak topp wasalaam